lu ñu fàng kenn du ko jeex image yaa ngi nii je pense que la preuve par l'image est là. mais amuñu li xew avant non c'est-à-dire gis nga dëgg bu jotee dañ koy wax te yàlla tax quoi Ousmane Sonko li nga xam ne def nañ ko teguwul fenn teguwul ci yoon parce que sénégalais la comme man comme yow comme président de la République comme keneen donc liberté d'aller et de venir ñun ñëpp constitution moom moo ñu ko may doomu réew mi la. am na ay activités mi ngi koy dox bu fekkee ni dañu jàpp ni trouble à l'ordre public mën na ci am les forces de défense et de sécurité nañu taxawaayu sécuriser li nga xam ni moom lay def moom jógul woote campagne jógul woote li nga xam ni moo di meeting dafa jóg di def li mu tuddee nemmeeku tour donc ñeneen dañ fiy jóg di def seen ay tournée kenn du leen bundu xatal kenn du leen dàq donc tey am na fitna bu nga xam ne moom ak acharnement bu ñuy teg ci kaw Ousmane Sonko nii lii Mor wax léegi mooy dëgg nit bu fekk parce que Macky Sall lan moo ko indi au pouvoir dañu ko téye di ko bundu xataal di ko xatal injustice boobu tey moom moo tax ba nit ñi dem mer fippu ànd ak moom ba yóbbu ko au pouvoir aujourd'hui acharnement bu gën a tar boobu la ñu gis ñu koy teg ci kaw Ousmane Sonko et ça c'est pas normal nañ ko bàyyi mu def acharnement c'est de l'acharnement parce que li ñu gis bu fekkee ni ñi nga xam ne tey mooy population yi bi ñu génnee sànniwuñu xeer déconné wuñu defuñu dara lu nga xamante ni nii luy troubler ordre public la je ne vois pas de raison pour lesquelles ñu leen di gazer di leen sànni ay grenades lacrymogènes Ousmane Sonko am na droit comme tout le monde def tournée boobu muy def bu fekkee ni benn fitna amu ca amuñu sañ-sañu di ko tere parce que constitution Sénégal moom moo ñu sut ñun ñëpp moo sut loi bi moo sut force de l'ordre yi dem ak dikk ci doomu aadama bu dëkk ci réew mi kenn waru ko tere leneen li ci des nag c'est des considérations yu nga xamante ni xëy na ci wàllu politique on aura la version peut-être de la gendarmerie. Absolument. Mais ce qui est sûr et certain moo di ne am na ak yelleefu Ousmane Sonko bu ñuy salfaañe ndax dem ak di kenn mënu ko tere kenn ci biir réewum Sénégal.